képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité yow ak ñi nga àndal te sëriñ bi boole la ak ñoom muy section Ahibahil Khadim ba Touba sëriñ Cheikh nee na moom ak njaboot gi jëwriñ yi nga xam ne ñoo aju ci kër sëriñ Makhtar ak rakkam yi mu bokkal sëriñ Makhtar ak doom yi mu bokkal sëriñ Makhtar te ñooñu mooy sëriñ Cheikh Diop moom sëriñ Moustapha ak sëriñ Mbacke Diop moom sëriñ Amdi Diop ak suñ mbokk yi nga xam ne si ñoom lañ bokkal fédération te mooy ñetti kër yi nga xam ne ñooy kër sëriñ Mbaye Diaw ak kër sëriñ Mademba Touré ak kër sëriñ Makhtar ñoom ñëpp ñu ngi fi ak suñ mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ fekk ci dëkk bi ak suñ mbokki bopp yi nga xam ne ñoo bàyyi ko Kër Amadou ak Taïf Nganaado ak Culmaxa ak Bayti ak yeneen dëkk yu bare bari yu mel ne ñoom te nekk ci dund ak waa Njaañ ñëpp ñu ngi fi ak waa Kër Saanu di nuyu itam sëriñ Xaarim Diop di sun mag moom itam di doomi Mamadou Yàlla Tàkko yore maire Loora bi ñu ngi lay sëriñ Xaarim ñu ngi lay nuyu bu baax te di la jox sa wàccuwaay di nuyu bokk taalibe yi ñu fekk yëpp sëriñ Bass nag sëriñ Cheikh dafa waxoon ne naa jottali rek kàddu yu gàtt nee na yi ci jëkk mooy ñi ngi sant yàlla bu baax di julli ci yenent bi di jaajëfal sëriñ Touba di la xamal ne itam moom ak njaboot gi mu bokkal sëriñ bi ñëpp li ànd ak ñun te topp ci moom mooy li nga xam ne ndoone yi nga xam ne fekkoon na ñi di ko toppante ba mu egsi ci loxaam nee na loolu rek lay ñaan suñu borom nga bokk nu ñaanle ba loola dara bañ ci sikk te loolu mooy ak taalibe gi nga xam ne moo taxoon borom pàkk bi sañcoon pàkk bi del fi suñu waajur ginnaawam suñuy mag li ko tàmbali sëriñ Moustapha ba ci suñu am di ba ci moom mii ku fi mos a nekk ci loola rek ngay nekk moom ngay digle moom ngay aaye sëriñ bi nee na sëriñ Cheikh nee na sëriñ Bass nga ñaanal ñu ban sax ci loola nee na nag leneen li ci def moo di nga santal ko sëriñ Moustapha ndax sëriñ Moustapha xam na ne cër bi ab cërama te benn yoon bu mu koy fàtte wala mu wëlbati ko di def lenn lu méngoog lan nga taxaw ñu tegoon ko ci ay loxoom amu ci kon nag sëriñ Bass sëriñ Cheikh nee na mi ngi sant sëriñ Moustapha di sant njabootu sëriñ Touba gépp waaye di ko jaarale ci sa jëmm ji nag nga tegal ko ci loxol sëriñ Moustapha mu teg ko ci loxol mboolem bokk ci sëriñ Touba yëpp
Serigne Cheikh mi nga xam ne moo fi toogee jotaayu Serigne Makhtar moo fi toogee jotaayu Serigne Makhtar ak njaboot gi ma doon ñëpp dañu la fee soogaloon bi nga egsee nag dañuy wëlbatikuwaat jébbalaat la lépp dëgg jébbalaat la lépp ndax moom ak ki ko fi yebal ñun ñëpp boo xasee teew rek yow la ñuy delloo si waat dëgg sa loxo waaye Serigne Bass li muy seereel njaboot gi dafa ne dana seereel njaboot gi Serigne Makhtar ci turu Serigne Moustapha mi ko fi yabal ne mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm loolu la woon ginnaaw yow suñu kilifa bu demoon ba Serigne Moustapha loolu la koy seereel mu tàmbalee ko seereel ko ci yow mi nga xam ne ñooy suñu kilifa ci doog wet ci ñëpp nee na mi ngi sant njabootu Serigne Makhtar bi ak xool Serigne Cheikh mi nga xam ne moo fi nekk Serigne Makhtar lépp ñi nga xam ne ñooy maagi bi ñi nga xam ne amuñu bu ko wuutu mu ñu di si Cheikh Mamadou Samb di sàkku itam nga ñaanal ñu sëriñ bi yàgg ci suñu kanam suñu borom defal ko ak wér moom mi nga xam ne moom lañ fi yabal itam suñu borom defal ko ak wér ndax moom itam li ko ñor mooy ak taalibe rek ak taalibe rek ko ñor ñu ñaan suñu borom defal ñu kattan bu ñuy déggoo ndigal te bu ñu ko déggee suñu borom jàppal na ñun dañ ko mën a defee kon bu nu noppee rek bu kàddu yi noppee rek moom loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom dana woon naa ko wax ci turu Serigne Moustapha mi ko fi yabal yóbbaale ci turu Serigne Cheikh mi nga xam ne moo yóbboon Serigne Makhtar yëpp li ko fi Serigne bi yabal itam boole woon na ko waa section ay baykat yi bu Touba ñoom ñëpp ñu ngi fi nekk waaye nag léegi dañuy maase ñun ñëpp maase waa dégg sa ndigal loolu wax rek ñu def loolu góor ak jigéen góor ak dogal leen aaj faju ak góor ak jigéen mag ak ndaw ak ci sëriñ bi jëf te jëfal barke sëñ Bara nee na ñaan la ko dogu na ko mi ngi leen ko fesal bu baax ci dëkk bi itam xéwal gi ñëw fi faw ci barke sëñ Touba nee na bi ñu jublu yi tamit mu teel te barkeel lool ci barke sëñ Bara nee na fas la ko léegi barke sëñ Mamadou Lamine Mbacké amiin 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 bismillah ikfini adala ya Allah sabi baqa abin بفيك يا الله يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله مليك يميني وقل مثال يا
مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله خدست سري يا قدوس متليا عني وعن كردي تدار يا الله. pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.